5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfalaat nañ leen suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci àndu bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di fi teewloo xibaar ñu àddu sax ci wàllu xibaar yi lee ak nag giga meeting bi nga xam ni rek leader bu Pastef bi ak waa coalition Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal te jile ca ci Ndakaaru file ci terrain ak APS bu nekk fii ci Parcelles Assainies ginnaaw boobe sax moom leader bu parti Pastef bi le Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmle rek ci njiitu réew mi Macky Sall di wax ne moomee ragalu ko benn yoon te dawul daayul nag jëm ci xoqatal yi nga xam ne nag mi ngi koy def jëm ci kawam moom Ousmane Sonko daal di askan wi rawatina ñamu àndal di wax ni rek bu liste électorale yi ubbee nag nañu daw rek dem bindu ji buñ ci xaar lenn ndax bu ñu yéexee rek ñoom la ñu bëgg rek dinañ ko am ci seen kaw ba tax na nag muy wax ni kile dax di njiitu réew mi daal dinay wax ni am na ñoo xam ne duñu nekk candidat ci atum 2024 bile mu mel ni sax dañuy jël rek kaawu Khalifa Sall moom nag Ousmane Sonko taxaw na wax ni kile di Khalifa Sall ak moom mile sax nag dinañu doon candidat ci atum 2024 bile maanaam dinañu bokk nag ci élection présidentielle bi. Ousmane Sonko di dellusiwaat ba tey rek di wax ak magistrat yi lee di wax ni sax nañu moytu kile di Macky Sall ndax moomee daf leen bëgg rek guerre maanaam corruption rek la bëgg amal seen kaw bu fekkee da leen di jox xaalis ngir ñu doxalee nu mu leen neexee booboo ñu xam ne nag loolee dafiy jeex ndax nguur gi lee moomee dafa jeexal tàkk te beneen nguur bu ñëwee rek kon ñoomee dinañ am problème donte sax magistrat yi gis nañu ñoom xamuñu ni sax yàlla mi ngi fi wala yàlla la mu doxal ñoomee waxuñu ci benn yoon maanaam nag la ñuy def sax seetuñu ci yàlla suñu borooma mu mel ni sax Ousmane Sonko daal dinay àdduwaat rek di wax ni moom dina nekk candidat par la force nag ci atum 2024 bile ni moom pare na nag ngir jàmbaarloo ak njiitu réew mi jàmbaarloo boobu nag bañu ci dara maanaam rek lu mu tëgg rek moomee daal di mu fekk ko ci moom yi lay Ousmane Sonko mu mel ni dafa dëggal boppam rek jëm rek ci njiitu réew mi Macky Sall ca na muy doxalee ndax loolee la bëgg dindi ndax mi ngi wax ni ñeenti at a ngi nii rek mu ànd ak askan wi lee rawatina nag di wax ak askanu Sénégal ngir nag ci wàllu guerre bi mu nemmeeku waaye itam foqati li nga xam ne rek moom la nit ñi moom muy moomeelu askan wi moom na mu gisee njiitu réew mi di ko defee neexu ko benn yoon looloo waral nag moom mu taxaw temm wax ni li nu mel nag dañ koy dindi fii ci réew mi la ñu bëgg mooy nit ki la mu moom rek ñu daal di koy jox lépp loo xam ne rek moom la yelloo dañ ko war a jox waruñu nangu nag nit ki la mu moom rek par force daal di koy foqati ci loxoom loolee da koy bañ fii ci réew mi moo tax mu taxaw temb rek moom Ousmane Sonko ji wax ni rek dina doon président te xam na ni sax nag bu ko dek bokkee ci élection yi rek dina doon sax nag président fii ci Sénégal muy dellusiwaat rek di jeexal ji wax ni sax am na ñoo xam ni dañuy toog ca wet ga rek di wax ni kile nitu fitna la moom Ousmane Sonko ma ngay wax ni loolee sax moom da cee d'accord bu baax a baax ndax moom bu fekkee nitu fitna la muy xeex rek mooy la nga xam ni moom la moom te ñu bëgg koo nangu nag te nit ñooñu nga xam ni sax ñooy wax li nu mel ginnaaw gi sax boo amee ay jafe-jafe duñ la nemmeeku te duñ la sax xool fenn.